comme niñ leen ko waxee woon rek sànq rek noonu la amee jóge nañ fi nga xamante ni moom mooy diwaanu ONCAT daal di ñëw fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Xelkom seet si nag kilifa seet si tàggkatu Seydina Mohamed tey nee naa leen nañu ko waxee woon rek noonu la amee tey dimanche le 27 décembre spécial Serigne Saliou Mbacké la ñuy def fii nga xamante ni moom mooy diwaanu seen télévision seen info 8 TV ku ne xam na ni tey la Serigne Saliou at mi tey la génnoon àdduna macha allah ñuy ci am contentement ak mbégte nag di ñëw daal di waaxu suñu daal seet si yenn gars yi waaye tey ñu fekk si mbaytaal moom mi nga xamante ni aussi nee naa leen moom nit la boo xamante ni tey dañ naan spécial Serigne Saliou mais moom dafa def spécial sant Serigne Saliou Mbacké fii ci diwaanu Xelkom daal di tant nag daal di baas daal di def ay bernet warkàlla tey nag dañ ko war a mën a seeti kii mooy sama yaay dégg ngeen yéen waa télé bi yéen ñi may seetaan seen émission kennal Seydina Mohamed chaque jour yéen a gis Pape Mor bu Seydina Mohamed tey nag taxaw ngeen ak yaayam aja mën ngaa dem ni ñu leen ko waxee woon noonu la doxee ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mbaye Tall nag mu Serigne Bamba Khadimou Rassoul mu Serigne Saliou macha allah tey nag def li nga xamante ni moom mooy cant Serigne Saliou Mbacké fii ci diwaanu Xelkom mu ngi nii toog ki ñu leen doon wax ngi nii toog macha allah taala muy ki nga xamante ni nee naa la bu ngeen xoolee kanam gi rek xam ni daray Serigne Bamba nekk lépp loo nekk ci moom rek Serigne Bamba la leneen lu Serigne Bamba nekkul ci moom macha allah Serigne Mbaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax xanaa bala maa def dara rek damay yëkkati xasida ndax man ku ma xam ma ci xasida kon ni ngeen ma def sama xol sedd na ci waaye saxaar bu jubee gaar daa war a korne ba ñëpp xam ne mi ngi ñëw in xaadatul joori wal masaalihu bi tay wal gis bi wa inni sëriñ saalihu in xaadatul joori wal masaalihu bi tay wal gis bi wa inni sëriñ saalihu akramani bi qul wallahu ahad rabbi walam yakun lo kufanat najani allahu mukarimu samat tanajiyan bi kafani alkamat wajala li akram anfal karam wadara li radi bi khairin saram as'alu kawnati qasida khari'atan li hadatin mufida ya qayyum salli bi salam على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم والتقبل الكلام من على خارف الخروف بما يفوق سن بالمخروف للناس من خروف خلد ربا يا من كفايس القرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك خديم ساسلا musalliyan ala musaasimu qula addi Serigne Saliou macha allah am na solo baax a baax am nañ ci contentement mbégte bu baax a baax macha allah am na solo Mbaye tey ñu ngi ci Xelkom waaw tey ñu ngi ci Xelkom wax dëgg yàlla waa dëkk bi yëpp nga nii Xelkom nag bu ngeen fi ñëwee ci biir Xelkom di sant Serigne Saliou def ngeen li ngeen war a def ndax képp ku tudd Xelkom sa xel dem ci kenn ku tudd Serigne Saliou kon ñun ñëpp dañuy àndandoo rek tey di sant Serigne Saliou te wax ne wax dëgg yàlla waa dëkk bi ñu ngi ñaanal ñëpp waaye rat na nag Mbour TV waaw ci ñëpp rek ma limee damay juum waaw wax dëgg yàlla bay xam nga ni émission bi kennal Seydina Mohamed la tudd sallallahu alayhi wa sallam waaye tey dañuy def spécial waaw ñun ku ñu xam ne ñun waa kër maam Cheikh Anta lan waaye Serigne Saliou Mbacké li waral ñu jël bis bi jagleel ko di ko sant mooy moo waxoon ci dundam jox leen man ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi donte yelloo ma ko ma barkeeloo ko looloo waral ñun ndaw ñi nii ñu mel xam nañ ne Serigne Saliou ndax waxoon na ko ci jamono maa yërëm ñi jamononteewul ak Serigne Saliou kon ñun bu ñu jamononteeg Serigne Saliou lépp lu ñu def fi mu ne lu du sant Serigne Saliou defuñu leen war a def waaw te dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko àndandoo waaye wax dëgg yàlla tubaarkàlla waaw jërëjëf. nan la tëddee ci suba si loo def. wàcce kaamil alxuraanu karim ndax suñu yaakaar ja Seex Xaadim mooy wax ni yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa habla kunta tabibi léegi bi ñu wàccee alxuraan ba pare Serigne Imam Babacar Dramé wax na ko Serigne Touba daal tëggoon lal urus teg ci alxuraanu karim bi moom di tëdd ci suuf jël mbàjj mi di ko muure jël parfum di ko sotti kon li ñuy njëkk a def ci bis Serigne Saliou mooy wàcce kaamil waaw jàngxat mi ñaanal ñëpp jàmm ak lii ñu dégg ci réew mi ñun dégg rek di ci suñu wàll ci daraja Seydina Mohamed. sëñ Bay bis bi kañ nga ko démarré def. bii mooy ñeenti at ñu koy def waaye lu jiitu loolu ñu ngi sant bu baax taalibi seex yi nekk ci dëkk bi ndax wax dëgg yàlla bañ ko dalee def ba léegi saa yi ñu ko defee ñooñ ciy jiitu ñooñ ciy mujj waa ko sëñ Babacar yi nekk ci dëkk bi ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax.
donc bii mooy ñeenti at waaw xam naa ni jàpp nañ ni bu la yàlla mayee wér ak wér la rek yaa ngi koy fas yéene chaque année. waaw ñu fii ne moom dañ koy def dañoo bëgg sax buñ fi bàyyi ko suñu njaboot ne fi di ko def loolu la ñu am yéene biir ñu ne jamono ñu def sant Serigne Sall le 27 décembre nañ xam ne at mu jot yàlla ñu yàlla may ñu fekke ko waaye fii lañ koy def incha allah. sëñ Mbaye bis bi ñoo ciy xaar. waaw bis bi wax dëgg yàlla maa ngi ci xaar ñëpp rek jullit yàlla yëpp képp kuy wax asandoo laa ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah rek ñu ngi lay xaar ci bis bi ndax bisub Serigne Sall defe naa bisub àdduna yëpp la ndax l'islam ñoo ko ñàkk waaw. programme bi waxtu takkusaan wax dëgg yàlla bëgg na noo wéyal xasida yi durus xasida yi mbokk taalibe yi egsi nan waaye nag buñu demee ba ca kanam spécial njaxat moom lañ def ci carte soob yàlla moo koy mujje ak Baye Fall yi waaw moom sëñ Tuubaa Seex Ibra la waaye sant Serigne Saliou la moom. kon daal jàpp nañu bis bi Serigne Jaxat Gueye moo koy taxawee borom waaw Serigne Jaxat Diop man damaa bëgg lu yomb nag de damaa bëgg lu baax rek Gueye la war a sant aca borom bu moo ko war a taxawee incha allah taala nee naa leen nag tey xamante ni seen télévision seen info 8 bi daal di bàyyi lépp loo xamante ni ay activité am la bàyyi programme bi ñëw daal di màggal li nga xamante ni moom mooy bisu Serigne Saliou Mbacké anniversaire macha allah taala ay ca di ziar àdduna di ziar Sénégal di ziar réew mi yëpp lan ngay dénk ñaax xale yi lan ngay tàggatoog askan bi ñaanal àdduna ak lan ngay ñaax ndaw ñi nga xamante ni dañoo bëgg liggéeyal Serigne Touba. waaw wax dëgg yàlla Serigne Touba tey liggéeyal ko jafewut ndax lépp lu mu waxoon da koo bind Touba li habdil muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin wax di yaati yii yëpp nag du ñàkk boo ci man mooy bëgg ko liggéeyal ko mbaa rek maanaam nga sopp ko mbaa nga dem ziyaare ji ko boo ci def rek mel na ne def nga yool bi yëpp ndax lii ngeen def ci liggéey Serigne Touba bi la bokk kon spécial Seydina Mohamed bi ñu ngi koy ànd ak yéen waaw jërëjëf waaw te di la ñaanal baax a baax dafa am nag soldaaru Serigne Touba boo xam ne dama bëgg ñëpp ñaanal ko muy Baye Fall mi bëgg Fallu ndax bañ tàmbalee liggéey ba tey jii daraam fekke wu ko wóor na Serigne Touba te ba pare jël lépp jébbalaat ñu ko wóor na Serigne Touba lii lépp moom la maa ngi ñaan ñëpp ñaanal ma ko ba at muñ ko defee rek mu yokk lool te balaa yàgg nag yàlla may ko soxna su baax. ci lan. ci bisub mbaytaal bi. bisub mbaytaal bi lan la sant Serigne Saliou Mbacké. noo ko jàngatee. neex rek. neex ñaata at nga ko daan togg yow. man ñaata at. waaw ba ma fi ñëwee ba léegi kay. yaa ngi togg bis bi. waaw kon ceeb yi neex yi ñuy lekk ci bis bi yaa koy togg. waaw waaw. kon noo gisee bis bi. neex rek. dëgg yàlla neex na trop. yàlla nañ di dund ay ati at di ko man di ko def. balaa heure bi diwen. bu déwénee mu tëral fi nag wala gileem. maay defar añ bi. Allah yii de moom bëgg naa ko lool moom. incha allah kii rek lañ ne rek. lan moo sabab lii xanaa ne ci koñ bi dëkk ci dëkkub Serigne Saliou di yëngu ci lii at mu jot nag ñu ko def. ndax lépp ci loxoom nañ ko teg ñun nag duñ ci leen lépp lu ngeen ki fi gis rek yàlla ci loxo mbaytaal la ko jaarale ndax moom daanaka suñ jëwriñ joo xamante ne moom nañu tiitaroo fii ci Xelkom mu doon jàmbaar l'islam jàmbaar joo xamante ne amul xaj ak seen ñëpp ku ko tarixa boo ko mundi woo mu ñëw wane boppam jaayante fa wane fa fulaak fayda ak jom kon ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan télé bii yàlla na doon télé boo xamante ne moo gën a rëy ci Sénégal ci barke Seydina Mohamed ñu ngi koy ñaan suñu borom yàlla na ko def mu sotti lépp ci barke Seydina Mohamed te yàggal leen fi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax tons di leen ñaanal bu baax a baax jërëjëf papa. ca mbokk yi loolu moom moo nekkoon tey fii nga xamante ni moom mooy Xelkom ñu ñëw fi sax suñu daal ci li nga xamante ni moom mooy émission kennal Seydina Mohamed àndandoo yéen ci spécial Serigne Saliou Mbacké tey ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mbaye Tall mu def bis bu am solo ci Serigne Saliou Mbacké sant ko bu baax a baax a baax a baax tey seen télévision seen info 8 TV ñëwoon nag soldaalam pour dëgtal leen li nga xamante ni moom moo fi xew jaa ngeen jëf mbokk yi jaa ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi ay ca ba kenn si yéen di fàtte di abonné ci suñu site internet seen info 8 TV jërë ngeen jëf